te léeg-léeg da ngay dégg ba dégg wax joo xam ne yow sax da ngay tiit te Serigne Touba xam na ne ku ne xam na ne ku bañoon a bokkaale la fu ne bind na ko fu ne wax na ko fa kon nag buñ demee bay wax naan Serigne Touba yàlla la te kenn mënu ci dara. bokkaale borom bi subhaanahu wa taala mooy bàkkaar bi gën a rëy ci kaw suuf. am na ñetti bàkkaar yoo xam te ni borom bi subhaanahu wa taala du ci maslaa. bi ci jiitu mooy bokkaale, ñaareel bi mooy rëy, ñetteel bi mooy kiñaan. auzu billahi min asheytaani rajim. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina wa qurrati aynina muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. wa bi kitabati ya rabbi kulla mutali'in li wajhi rabbi wa bi kalamiya wa bil ishara ihdi muridan yatlubu al inara ya man yaqudu li ma axtaaru salli ala man ismuhu al muxtaaru. Sëñ Mbay ñu ngi lay nuyu bu baax a baax la ndokkeel di la ziyaara mboolem mbokk yi yëpp yi ñuy topp ci live bi ak ci groupe yi yëpp tamit fatawaak yëpp rek di ñaan suñu borom defal ñu tawfiq te defal leen ko bi jaahi sayyidil wujud wa bi jaahi wa qadri cheikhina wa sayyidina cheikh Ahmad al Xadim. mu mel ni comme li nga wax rek bokkaale borom bi subhanahu wa taala mooy bàkkaar bi gën a rëy ci kaw suuf. am na ñetti bàkkaar yoo xam te ni borom bi subhaanahu wa taala du ci maslaa. bi ci jiitu mooy bokkaale, ñaareel bi mooy rëy, ñetteel bi mooy kiñaan. te rëy ak kiñaan sax li tax suñu borom maslaawu ci mooy dafa jige ak bokkaale. ndax ki rëy day wane ni moom kat dafa xeeb bindeef yi, ëpp leen daraja wala ëpp leen aw dayo te loolu jikkoy suñu borom la subhaanahu wa taala. ndax yàlla moo ni rëy sama mbalaan la, képp ku ko jéem a sàngoo mu muri la xawi sa sutura. bu dee kiñaan nag tamit dafa xaw a jege ak bokkaale lool. ndax li tax mooy iñaan niñ koy xamlee, ni ko borom xam xamlee mooy ngay mébét ak di yaakaar ak di bëgg xéewal gu yàlla defal ab jaamam, xéewal gu ko deñ. dangaa bëgg xéewal gi yàlla defal ab jaamam mu deñ. bëgg mu deñ nag la koy waral mooy dangaa bëgg ëpple ko wala nga mel ni moom te mënoo ko tax nga bëgg xéwal googa deñ. loolu nag la tax nga bëgg mu deñ mooy dangaa wóoluwut yàlla, dangaa wóoluwut ni yàlla mooy wërsëgale. waaye soo wóolu woon ni yàlla mooy wërsëgale danga dem ñaani yàlla mu wërsëgal la te nga bàyyi xéwal gi mu xéwale jaamam bii. moo tax keroog say alayhi laanatullahi Qaaruun keroog ba ko yàlla di toroxal wax nañ ni lañ nga fa nekkoon la tax yàlla musal leen ci toroxtaange fa xasafnaa bihi wa bi daarihi al arda mooy ni ñoom yéene wuñ ko woon xéewal ga dañ. dañoo wax rek ni aka neexoon ñu am comme li Qaaruun am. loolu lañ wax moo tax ñu mucc ci duma ya. waaye bu fekkoon wax nañ ni yàlla na yàlla yàqali Qaaruun am, yàlla na yàlla toroxal Qaaruun ci alalam ji mu yor, su boobaa mbugal mën na leen yóbbaale ndax dañoo yéene keneen lu bon doonte du ab jullit. loolu nag bokkut ak la Seydina Musaa doon ñaan yàlla naan ko rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yuminu xatta yarawul azab al alim. yàlla waa kër Firawna yii yàlla na nga yàq seen alal ji, yàlla na nga sakk seeni xol def ca lu bon. ñoom kat yàlla duñ la gëm mukk lu dul wanoo leen ay duma, wanoo leen am mbugal. kooka la tax mu wax loola yéene leen lu bon loola mooy ni ñoom dañoo bàyyi woon yàlla, dañoo bàyyi yàlla nanguñ ko jaamu, nanguñ ko topp, nanguñoo ànd ak moom. borom bi subhaanahu wa taala nag wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi wa huwa alxakimu alxabiir. yàlla mooy ki nga xam dafa not, dafa yëkkatiku, dafa kawe ci kaw jaamam yi. yàlla moo gën a rëy luy rëy, moo gën a màgg luy màgg, moo gën a yéeme luy yéeme. képp kuy joxut ab cër yàlla rek dangaa xamul mooy kan. waaye wallahi alazim bis boo wéetee ak moom yaag moom rek ba muy wax naan wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati fardan, kenn ku nekk dinaa wéet ak yow ba nga jàpp ni sax yow rek laa bindoon. ku nekk danaa wax ak yow te tarjumaan sax du am suñu diggante, du am ku ñuy traduiral ndax yàlla lépp laa ngi yëpp la dégg di la laaj ngay tontu. su boobaa da nga xam kan mooy yàlla borom bi subhaanahu wa taala. yàlla
moom ci boppam dafa wax ni laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasihu ibnu maryam waxaat ni laqad kafara alladina qaalu inna allaha thalithu salaasa. dafa mel ni borom bi subhanahu wa taala buy wax sax ci ñi koy bokkaale day mer lool moom yàlla. dafa jékki-jékki daan laqad kafara weddina kéefër na génn ci diine lislaam ñan alladina qaalu inna allaha thalithu salaasa mooy ñi def la trinité wax ni yàlla ñett la ñooñu mu ni ñooñu génn nañ ci lislaam. waxaat ni laqad kafara weddina yàlla génn ci lislaam ñan alladina qaalu inna allaha huwa almasihu ibnu maryam mooy ñi wax ni yàlla mooy almasih ibnu maryam muy isa ibnu maryam mooy yàlla. ñi wax loolu tamit yàlla nee na génn nañ ci lislaam. kon képp ku wax ni diw mooy yàlla wala diw man na li nga xam te ni yàlla rek moo ko man yàlla rek moo ko jagoo kooku moom amul benn boroom xam-xam bu wuute ci ni génn ci diine lislaam. ñëpp dëppoo nañ ci ni kooku génn ci diine lislaam alalam dagan na deretam dagan na ab deram dagan na. alalam dagan na mooy lan mooy maanaam waaw daa mel ni son bi am na jafe-jafe ñu baax. maa amoon appel waaw bismillah. alalam dagan na mooy man nañ koo xeex ba nangu alalam ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon buñ gëmee yàlla gëm yonente bi dim ponki lislaam asamu minni dimaahum wa amwaalahum kon man ma ñoŋal seen deret ak seen alal. kon ki ñoŋalut yàlla nangu koo wéetal di ko jël di ko wutal moroom di ko jël di ko bokkaale kooku alalam dagan na maam nangu alalam dagan na waaye it deretam dagan na maam rey ko dagan na ci sharia islamiya ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon dereti julit du dagan lu ci ñett mooy ku rey mbokkum julitam wala ku njaaloo te fekk sa nga woon na maanaam amoon sëyoon na wala koo xam dafa génn ci diine nag ab limite la boo xam te nii benn baat moo ciy dugal ab julit diine lislaam suñu mbay benn baat moo ciy dugal ab julit muy ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam baat boobu képp mooy dugal nit ci diine waaye baat yu baree bari moo ci génne nit moo tax nag kon ab julit bu nekkee ci biir diine daa war a moytu bu baax a baax war tiit ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon xol yi day ci diggante ñaari baaraam yi suñu borom la nekk da koy wëlbati nu mu ko neexee moo tax moom yonente bi alayhi salaam li muy nekk koo xam yàlla assuré na ko da daan def saa yu xëyee di wax naan yaa muqallibal qulubi sabbit qalbi ala diinik yàlla yow mii wëlbati xol yi waxtu wu la neexee maa ngi lay ñaan nga saxal sama xol ci sa diine ji